كريم واسع ويفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi dellusi nañ ci bindub juróomeel bi, ñu doon waxtaane lu jëm ci xarbaax ak i kiimaan yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñal na ko te sëriñ bi nettali ko ci xasiid ak jazbul xuluub li allaamil xuyub Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim def ko. ca bindub ñeenteel ba tàmbali woon nañ di wax ci lu jëm ci xarbaax yi nga xam ne yonent bi feeñal na ko ci sëriñ bi nettali ko. ñu seetlu ne buntub xarbaax yi daa yaatu lool sëriñ bi dafay yaatal bu baax ngir am solo goo xam ne nii nettali xarbaax am na ko solo. loolu moo tax ba buntub xarbaax yi danañ ci def ñetti bind. tey mooy ñaareelu bind bi. bu ñëwaatee ca bindub juróom benneel ba ci la ñuy tëjee lu jëm ci xarbaax yi incha allahu taala. ñi ngi tolloon ci bayit bi nga xam ne sëriñ bi mi ngi wax naan yonent yàlla bu tedd bi day dafa amoon aw niir bu ko daa tiim di ko keral, waaye yonent yàlla bu tedd bi day nim doon gisee li ci kanamam noonu la doon gisee it li ci ginnaawam. foofu lañ tolloon fi sëriñ bi naan kaana yadilluhul gamaam yara waraa wa amaam wa aynuhu kaana tanaam wa xalbuhu lam yanami. waaye naka noonu bu fekkoon ne ay bëtam daana nelaw, ab xolam daawul nelaw moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ab xolam fu mu toll rek waxtu wu ne rek mi ngi jaamu yàlla, mi ngi xalaat yàlla, mi ngi settantal lépp lu jëm ci alquran ak kawteef yi nga xam ne yàlla daa digle ñu di ci xalaat. loolu moo tax am na bis yonent bi jóge ca jàkka ja guddi ñëw, sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha ne ko yow yonente yàlla bu tedd bi tee ngaa julli witr balaa ngay nelaw. yonent bi ne ko Aïsa xanaa xamoo ne man samay bët buy nelaw, bu gëmmee di nelaw, sama xol moom du nelaw mukk. loolu kimtaan la goo xam ne nii ci kimtaan yi la bokk. bokk na ci kimtaan yi it minha tajannabu zubaab an jismihi maa siyaab kasaaka tashiilu sihaab billahi muulil maghnami. sëriñ bi nee na bokk na ci xarbaax yi yonent yàlla bu tedd bi day moytu gi nga xam ne weñ yii di naaw dañ ko daa moytu aw yaramam ba duñ ko laal. waxuma law yaramam sax waaye yére yu muy sol sax weñ yi dañ koy moytu. loolu liñ ci jublu mooy worma juñ joxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba duñ nangoo tong ci yéreem wala ci yaramam. waaye it bokk na ci xarbaax yi ak kimtaan yi muy yombal lu jafe, loo xam ne nii daa jafe lool bañ jàpp ne lu mënta nekk la, mu ñëw yombal ko ba mu yomb. loolu moom def na ko ay yoon ci dundam. bokk na ca fu mu yombale loo xam ne nii lu jafe la, muy xadis boobu nga xam ne sayyiduna Abu Hurayra moo ko nettali. nee na ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci jàkka ji ñu daa woowe ahlu suffa, cañ matoon lu mat juróom-ñaar fukki nit, ay saxaaba yoo xam ne ci jàkka ji lañ dëkkoon, nekk ay way ñàkk yoo xam ne ni amuñ woon liggéey te it sonnoon nañ lool ci àdduna. am na bis yonent yàlla bu tedd bi jox benn potub soow bu ndaw Abu Hurayra ne ko boo yeggee nanga ko jox waa ahlu suffa. waaye bi Abu Hurayra àggee kum jox rek da ngay naan ba màndi ca pot ba du jeex. ba juróom-ñaar fukki nit yooyu yëpp naan ba màndi, Abu Hurayra andil pot bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi ne ko yow it naanal. Abu Hurayra nee na naan naa ba màndi, mu ne ma naanal, ma ne ko sama biir fees na am fu ma ko def.
ca loola soo mu néew la woon moo xam ne nii ñoom ñëpp màndi nañ ci ca soow moomu noonu. bari nay xew-xew yoo xam ne mën nañ koo nettali ci dundam yoo xam ne nii yu mel nii la. loolu it yàlla moo ko xéewale woon. bokk na ci kimtaanam wala xarbaax yi nga xam ne feeñal na ko moom yonent yàlla bu tedd bi. minha tawassulu tuyuur bihi lahustaka bahir wan fajaral ma'un namir min yadi si takarrumi. minha tawassulu tuyuur bokk na ci kimtaan yi muy tawassul sàkku ndimbal wala jàmbat goo xam ne nii picc yi ndaw yii di naaw sax buñ amee problème dañ daa ñëw ba ci moom ñu jàmbat ko seeni jafe-jafe wala seeni xat-xat. am na bis mu toog ak saxaaba yi moom yonente yàlla bu tedd bi am picc mu ñëw ba ci kanamu yonente bi muy lëppi ci kanamu saxaaba yi. yonente yàlla bi ne picc mii dey am na lu muy jàmbat te li muy jàmbat mooy dafa yorum tàgg ak ay piccam yu ndaw nee na am na kenn ci yéen koo xam ne nii daa toxal am tàggam. bi yonente bi laajtee am ci saxaaba yi ku ne man maa dagg benn bànqaas sa garab ga ba tàgg ma tuxu. yonent bi ne ko demal nga jëlaat tàgg ma nga delloo ko fa mu nekkoon. ba mu ko fa delloo rek picc ma daa daan ne wër naaw delluwaat. loolu la sëriñ bi naan picc yi sax dañ daa def tawasul ci moom. waaye it bokk na ci kimtaanam muy picc yeeg jur geeg yëpp daanañ ko jàmbat. naka noonu moom yonent bi daana yedd lenn ci ay jur yoo xam ne nii seeni borom lañ koo moom ca nanguwuñoo liggéey wala nanguwuñoo def lañ leen di doye. waaye suñ agsee ci yonent bi rek bu waxee ñoom ñu delluwaat ci la nga xam ne moom lañ bëgg, moom la seeni borom bëgg. am na bis moom yonent yàlla bi mu dugg ci benn tool ci toolu waa ansaar yi. bi mu duggee rek ak gileem kar ko di jooy bay rongoñam di génn di jooy ba foo toll di dégg kàddu gi baat bi ni muy jooye. yonent yàlla bu tedd bi daa di jël kol gi nga xam ne moom la koloo woon fomp rongoñi gileem gi ba mu set mu jël loxoom bu tedd bi mu teg ko ci digg ginnaawu gileem gi. ci la gileem gi noppee jooyatut. yonent bi daan ne ana ku moom gileem gi. benn waay boo xam ne nii ci waa ansaar la bokk ne yow yonent yàlla bi gileem gi sama gileem la. yonent bi ne ko gileem gi nee na danga koy liggéeyloo ba mu sonn te doo ko jox mu lekk doo ko jox mu naan. loolu la gileem gi di jàmbat. dee ko jox muy lekk dee ko jox muy naan te nga ragal yàlla ci sa gileem gi. hadis boobu Buxaari ak Muslim ñu baree bari nettal nañ ko. waaye it bokk na ci kimtaanam mooy wan fajaral maa un namir min yaddi si takarrumi. muy ndox moo xam ne nii balloon na génne ci loxo yi yonent yàlla bu tedd bi. ndox moomu nag ay barab yu bari am na ca feeñ na ca ndax ay saxaaba yu bari yi nga xam ne dañu yittewoo lu jëm ci wàllu hadis nettali nañ ko. ku ci mel ni Anas ibnu Malik, ku ci mel ne Jaabir ibnu Abdullahi, ku ci mel ne Abdullahi ibnu Mas'ud. kenn ku ci nekk nettali nga lu mel noonu muy ndox mu daa génne ci loxoom yi saa yuñ ko soxlaa moom ndox. waaye ba ca gën a siiw mooy ba xewoon ca Xudaybiya mooy waxtu takkusaan jot ñu soxla ndox muñ naan ak muñ jàppoo. noonu yonent bi toogee rek mel na ku jaaxle tàllale loxoom, loxo yi ak baaraam yi yëpp di génne ndox moo xam ne nii lu mat 300 nit naan nañ ca ndox moomu wëgg seeni jur waaye jàpp ca ndox ma jeexut. loolu ci kimtaan yi nga xam ne yonent bi feeñal na ko. waaye it sunu sëriñ bi ci taqoogu mu taqoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci liggéey ak cofeel ak julli tax na ba xasiida gi mas nañ koy jàng ci njaareem ba biñ agsee ci bayit bii nga xam ne loolu lay nettali moom Sëriñ Tuubaa ay loxoom di génneem ndox nam doon génnee ca loxo yi yonent yàlla bu tedd ba ñëpp di gis ndox mi ni muy yurikoo ci baaraami loxo mi ba moom sax moo mujj dugal loxo yi ci biir mel ne lu koy nëbb. kon mbokk yi lii lenn la ci xarbaax yi nga xam ne
sëriñ bi nettalil na ko tam bokk ci xar baax yonent bi alayhi salaatu wasalaam. mu mel ne buñ dikkaatee ci bindub juróom-benneel bi nag ci la ñuy tëjee lu jëm ci bunt yi xar baax yi. ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Does it